asalaamaaleykum mbokk ñu ngeen di ziar bu baax te dañ leen di andil la strada lan mooy tali. La strada mooy area boo xam ni ad uso pubblico comme ni leen ko waxee tey moo ko dañ leen andil lan mooy la strada lan mooy tali. La strada si italien dañ naan area ad uso pubblico salaamaaleykum mbokk ñu ngeen di ziar bu baax te dañ leen di andil définition de la strada lan mooy tali. Tali mooy area ad uso pubblico aperta alla circolazione dei pedoni, veicoli e animali muy loo xam ne dañ ko jagleel ko nañ ko waxee ci téere bi yoon woo xam ne ñëpp ñoo ko bokk mën na nekk privé mën na nekk public. ci biir strada nit ñi ngi fa, véhicule yi mu nekk oto wala lépp loo xam ne dafay daw wala tamit bàyyi may nga xam ne mooy mala yi muy fas wala lu mel ni moom lépp ci biir tali la bokk ñu naan kaan ad uso pubblico. ci biir strada ba tey kon ñu ko waxee mën na nekk ay corsia lépp ci biir strada la bokk comme carreggiata danañ ko andil ci beneen nataal bi. La strada lii lépp moom la ñuy wax tali cat bu vert bi ngeen di gis ba cat bi yëpp ci strada la bokk ñu koy wax tali lépp ci biir tali la bokk tali amul dara luy génn ci biir tali. benn bu nekk dinañ andil li koy tàqale lii la ñuy wax banchina moo nekk foori strada bi maanaam fi nga xam ni fa la xeer yi nekkee ak yu ni mel loolu la ñuy wax banchina. Pista ciclabile moo nekk nii mu la ñuy wax pista ciclabile nga xam ni vele yi ñoom ñoo fay jaar ñu koy wax pista ciclabile ci italien. Piazzola di sosta moo nekk nii nga xam ni fekkee da ngaa dawal ba nga bëgg a am foo taxaw wala foo gaare Piazzola di sosta fa ngay teg sa oto ba tey ci biir strada la Piazzola di sosta bokk. li la ñuy wax corsia di emergenza nag mooy corsia bii nii ngeen gis ci biir nataal bi nga xam ne wàllu moom la ñuy wax voie d'urgence fekkee da nga am ay jafe-jafe fa ngay dawee wala nga daw fa ndànk bu tali bi xatee tamit da nga koy bàyyi libéré ci biir autostrada lay nekk que police yi ñoo fay jaar ak ñi nga xam ne ñu am jafe-jafe pour ñu mën faa taxaw wante tamit kenn mënu faa sostaare mënu faa gaare bàyyi fa sa oto ci kaw amoo fa jafe-jafe mu la ñuy wax corsia di emergenza muy voie d'urgence. ci biir strada tamit am na lu ñuy wax mën na nekk senso unico mooy strada senso unico wala mu nekk a doppio senso maanaam boo xam ne oto day dem oto day dikk senso unico mooy boo xam ne oto day dem. ci biir strada nga fa fekk carreggiata la carreggiata mooy xaajale la spazio mooy xaajale carreggiata bi ci biir dafa am lu ñu naan carreggiata mooy voie yi nga xam ne day nekk ñaari voie mais italien mi ngi ko woowee carreggiata. Spazio traffico bi mooy yii nii ngeen di gis moo nekk ci digg bi nii la ñuy wax spazio traffico mooy xaajale carreggiata kon tey jii quiz bu la laajee tali bi ñaata carreggiata la am ñaari carreggiata la am mais lii lépp ci biir tali bi la bokk mais tali bi am na ñaari carreggiata doppio senso la bi oto day dem oto day dikk maanaam mais ba tey moom la ñuy wax ñaari carreggiata ñii mooy oto yiy ñëw yii di oto yiy dem bii tamit am na quattro corsie maanaam ñeenti voie la am ñaari voie yi mooy voie yi nga xam ne dañuy dem yii di voie yi dikk. lu mat a bàyyi xel ci biir carreggiata mu la indilaat ba tey carreggiata mooy cat bii ngeen di gis ba cat bi li ci am solo ngeen bàyyi xel mooy wet gii nii ngeen di gis ba tey ci marciapiede la bokk kon dafay xamal ni marciapiede bokkul ci biir carreggiata ñu bàyyi ko xel marciapiede bokkul ci biir carreggiata cat bii nii ba cat bi moom la ñuy wax la carreggiata mën na nekk nag senso unico wala mu nekk doppio senso boo leen xoolee ñii ni dañuy dem même image bi la leen di indilaat ci biir carreggiata tey ji corsia yi ñoo bokk ci biir ñi pista ciclabile bokkul ci biir carreggiata
carreggiata kon nga waxee lii kese moo ci bokk corsia di marcia ak corsia di sorpasso ñu ngi ci biir carreggiata lo spazio traffico bokkul ci biir carreggiata banchina yooyu yëpp benn bokkul ci biir carreggiata cat bi ba cat bi pista ciclabile bokku ci marciapiede bokku ci ba tey fekkee ni la carreggiata dafa nekk doppio senso di marcia maanaam oto de dem oto de dikk mi ngi nii kon boobaa cat bii nii ba cat bi ci biir carreggiata la bokk cat bii nii ba cat bi ci biir carreggiata la bokk ñaari li ñii nii bum leen jaaxal ndax li fekk amul spazio traffico rek carreggiata bi xaajale ko gul kon lii lépp dañ naan corsia kon centrale bi nii ci biir digg bi dañ naan 4 corsie la am corsi li carreggiata a senso unico maanaam oto yi dañuy dem rek wante oto du fa dikk ak ñoom kon booba ñaari corsia la am mooy ñaari voie ba tey bii nii carreggiata a senso unico même chose oto yi dañuy déggee nii kon dañ koy xamee noonu comme carreggiata spazio traffico mooy am ci biir tali bi moo tax mu xaajale carreggiata bi la corsia lan mooy voie muy yoon corsia day nekk yoon boo xam ni oto kese moo maanaam yoonu demukaay lay doon moom la ñuy wax corsia mu ko voie mooy demukaay wala xoolee cat bii nii ba cat bi la ñuy wax voie maanaam fu li ñuy weexi nekkee foofu la ñuy wax corsia ci biir tali bi nag am na ñaari corsia dañ koy xamee noonu ngeen gis oto boobu di dem léegi nekkul nag foo xam ni day nekk ñaari demuwaay comme ngeen gisee nii bii nii corsia mënul nekk à doppio senso comme tey ji oto bi dem bi daa war a topp ci ginnaaw maanaam mën na kaa doubler wante mënul nekk ñaari voie moom lañ koy wax mënul nekk à doppio senso benn corsia mënul nekk à doppio senso kon xoolee beneen côté bee nag la beneen oto bi war a demee kon mënul nekk à doppio senso corsia di marcia bii nii comme boo xoolee mooy demukaay bu normal ma nga kaa def corsia di sorpasso nag mooy féetee si càmmoñ bi nga xam ne double lay doon maanaam da nga fay roppee oto bi pour mën a double la ñuy wax corsia di sorpasso mel na nekk ba tey corsia specializzate nga xam dafay permettre pour booy jàdd gauche wala nga jàdd droite loolu ba tey ci corsia la bokk wala corsia riservate nga xam ne pour bus la wala pour ay taxi mën na ne corsia riservate maanaam daa am ñu koy jagleen corsia di emergenza mooy comme ni ma ko waxee foo xam da nga am urgence nga xam ne foofu kese ma nga fu mën a jàllee ba tey lii la ñuy wax autostrada fekkee da nga nekk nag ci biir autostrada corsia yi bii nii ngeen di gis 4 corsia la am ñett bi nga ñeenteel nag daal di nekk boo xam ni wàllum urgence la maanaam voie d'urgence pour ku am jafe-jafe yu ni mel boo xoolee ñaari corsia yi dañ leen sa booleel tableau yi nga xam ni daf lay joxaaleel pour conseiller maanaam boo dawee nii ci temps maanaam mooy exemple bi ñu lay jox pour nga ciy daw moo xam ne 90 la wala 60 la léegi nag bii moom ci biir autostrada nga koy daal di fekk comme 4 corsie yi ñu ne ci biir autostrada da nga koy fekk corsie di décelerazione ak corsie di accelerazione maanaam boo dugg autoroute da ngay accélérer maanaam ñu ne corsie di accelerazione décelerazione mooy corsie boo xam ne dañ kaa réserver pour booy génn autoroute bi la ñuy wax corsie di décelerazione moo xam ne da ngay wàññi ngir mën faa génne te doo am jafe-jafe accélération nag boo dugg pour à l'heure yi ngay duggee xam ni doo nekk da ngay daw lu bëri wante da ngay dugg ngir duggukaay bi mën nañu wax corsie di accelerazione moo nekk nii ci nataal bi xam ne da ngay dugg oto yi xaw la may nga dugg tutee tamit boo gisee oto bu ñëw da ngay wàññi corsie di accelerazione mën nga kaa duggee ci autogrill wala ni mel maanaam arrêt di servizio yi ba tey nag ci biir corsie di accélération dañ fay aaye ku fa doublé moo xam accélération wala décélération yëpp dañ fay aaye ku fa daal di doublé ci biir corsie di décélération mu nekkaat nii maanaam booy génn ci autoroute bi dañ lay wax tamit nga wàññi fa ngir daw lu yem ngir bañ a am benn jafe-jafe mu la ñu wax ci corsie di décélération pour booy génn ba tey tamit corsie di décélération dañ fay aaye ku fa taxaw moo xam ci arrêt di servizio ngay duggee moo xam tamit da ngay dugg ci wante foofu yëpp dañ fay aaye ku fa taxaw la banchina lan mooy banchina mooy catu tali bi maanaam génnookaay bi cati bi fii la boo génnee nii ba fii ci biir tali la bokk wante fii la xeer ji nekkee kon foofu boo amee jafe-jafe mag nga faa taxaw pour fekkee da ngaa nekkoo ci autoroute bi bokk da nga fay fekk banchina marciapiede mooy fi nga xam ne fa la nit ñi di doxee mën nañu wax marciapiede nit ki nga xam da ngaa wàcc ci kaw tali bi pour bëgg faa dox dañuy aaya tamit oto ya di fa
taxaw ci biir marchepiede fii nag ay parcheggio la yoo xam ne dañ kaa jagleel bokkul ci marchepiede mais ay parcheggio la foo xam ne oto yi dañ fay taxaw intersezione ñu ko wax incrocio mooy foo xam ne ay oto dañ fay dajee li la ñuy wax incrocio a raso mooy boo xam ne dafa daal di tolloo boo la xoolee ci téere bi mi ngi ci biir ci teelu yoonu dawal intersezione a raso xam ni dafa tolloo mooy fi croisement foo xam ni fa la oto yi di daje mën na nekk régolate da semafori nga xam ne ay semaforo ñoom ñoo koy régolarizzare xam ni bu la stopé ak yu ne bii la ñuy wax intersezione asfalt a livelli asfaltati maanaam xam dafa am ay rampe ay pont yu ni mel maanaam tolloowul yi nag yaa ngi koy fekk ci autoroute bi wala superstrada yi xam ni ay tali yu mag lay doon du nekk tali normal yi nga xam ne nekk ci biir dëkk bi yi nag la ñuy wax ponte yi xam ne da ngay aw sottopass ak sovrapass yi moo lay xamal ni yaa ngi ci autostrada l'isola di traffico dañuy aaye ko fa taxaw mooy tere yu weex yi nii nga xam ne day nekk area boo xam ne ay ligne lay doon pour yombalal oto yi yoon bi nga xam ne lañu war a jaaree la ñuy wax isola di traffico léegi nag foofu nag dañuy aaye oto yi taxaw fa n'importe quoi dañuy aaye mu taxaw ci isola di traffico xam ne daf lay jagleel ngir nga manœuvre yi nga xam ne ngay def ngir mën a jàll ci yoon bi ba tey bii ci isola di traffico la bokk mën na nekk a zebratura mooy li ñuy weex yi ngeen di gis ba tey ci isola di traffico la bokk dañuy aay ko fa taxaw wala mu nekk ñaat koy yëkkati mu nekk nii ba tey isola di traffico la bokk ñu xamee ko ni dañuy aaye ba tey ku fa taxaw man tamit daf lay faciliter ngir nga xam nooy jàdde ak nooy defee manœuvre ci biir oto bi la salvagente il salvagente mooy arrêt bi nga xam dañ koo yëkkati ngir bus bu la fa wàccee nga mën faa taxaw yow nit ki mais tamit yow oto bi nga bàyyi xel ni fii ay nit ñoo fiy taxaw salvagente mooy tram bi fi mu lay wàccee wala mu nekk bus wala mu nekk dara nga xam ne pour nit ki mën lañ fa boo gisee salvagente mooy loo xam ne day aar nit ki fekkee guddi gi ngeen gis tableau bi luminosità bi nga xam ni mën na nekk panneau bi nii ngeen di jàkkaarloog moom ñu ne la yow oto bi gauche nga jaar wala droite man tamit bàyyi xel ni am nga salvagente pour nit ki attraversamento pedonale mu nekk arrêt bi nga xam ne fi la nit ki di jéggee mooy jéggikaayu nit ñi moo ngeen gis ci nataal yi nii wax ni yow oto bi da ngay bàyyi xel tableau baa ngi nii da ngay may nit ki mu daal di jéggi mën nañu wax attraversamento pedonale ci biir attraverse boo gisee nag oto bi taxawul jaarul yoon daf lay xamal ni attraverse pedonale yow nit ki yow borom oto bi saa yoo gisee tableau bi rek da ngaa war a may nit ki mu daal di jàll ci biir attraversamento pedonale nit ki tey ji bu gaañu woon kii daal di am jafe-jafe loolu lañ ci daw area pedonale boo ko teg ba tey attraverse pedonale area pedonale mooy yoon boo xam ni nit ñi ñoom ñoo fay daal di dox nga xam ni ñoom kese ñoo fa am dox vélo yi mën nañ naan may ñaat fay jaar wala oto yi nga xam ne dañoo am permis wala ñoo am ay nit ñoo xam ne dañoo am ay làgg-làgg mën nañ faa def wala mu nekk auto électrique mais ci kaw table bi daat koy permettre mu dugg fa ndax table bii ngeen di gis tamit day spécialisé wax maanaam li nga xam ne mooy tax nit ki man faa dugg ba tey day bokk ci biir area pedonale yi policier mën nañ faa dugg ak sapeur yi ci kaw ñu taal seen sirène nga xam ne daf leen di permettre ñoom ñu dugg ci biir area boobu noonu moom bu ñu fayee sax amuñ droit dugg fa zone à trafic limitato la mooy zone à trafic limitato mooy zone bi nga xam ni trafic la mais dañ koy limité ay yenn waxtu wala ay yenn oto fa mën a jaar catégorie lépp nag day aju ci table bi daat koy définir daal di wax kat lii kii ak kii lañ may mu jaar fa léegi mu ne la passaggio rabile mooy table bi nga xam ne dañ ko fay teg ci buntu kër yi ngir jagleel ko parking nga xam ne maanaam moo xam génnukaay kër la wala duggukaayu benn parking ci biir kër mooy privé pour commune bi nag moo lay jox permis boobu noonu ngaat ke may def sa si biir kër bu ko defee nag dañuy aay yenn oto yi taxaw fa lii la ñuy wax passaggio rabile tey ji ki duggukaayu këram la da koy demande commune mu jox ko yow nag waroo faa gaare ndax boobaa tamit da ngay am jafe-jafe oto bi nga xam ne day dugg di génn ci biir parcheggio bi mi ngi nii dañ koy aaye mu taxaw fa parcheggio baa ngi nii kon nag kii ni bu ñu ko fekkee dañ koy multu kon passaggio rabile saa yu gisee rek mën nga faa sostare mën nga faa fermare wante mënoo faa sostare ngeen bàyyi ci xel il passaggio a livello mooy foo xam ne train yi def fay jaar leen gisee mën na la am ay luuci bi avec semi barrière la maanaam passaggio a livello con semi barrière bu leen gisee ne da ngeen koy teel a bàyyi xel comme ni ñu ko waxee ci téere yoonu dawal bi ngeen di ko bàyyi waale xel baax di ànd ak leçon yi nag nay ànd ak téere yi mën na passaggio a livello ba tey mën na nekk kon barrière nga xam te nekk barrière yu man semi barrière mooy bu gàtt bi kon barrière bu mag bi moo nekk nii
wala mu nekk Croce di Sant'Andrea nga xam ne ngeen di gis noonu ñu lay signaler ba tey tamit ak Luce Rossi xam ne tamit mooy bu amul barrière da nga koy daal di gis. L'autostrada la mooy autostrada mën na am espace trafic nga xam ne day xaajale corsie yi day xaajale ba tey carreggiate ci biir autostrada nga koy fekk wala mu nekk a livelli asfaltati nga xam ne du nekk nga xam ni du daal di nekk corsie du nekk a raso mënul nekk ci autostrada wala corsie di decelerazione accelerazione ba tey ci biir autostrada la yooyu yëpp mën naa ne xëy na indiloon nañ leen ko te wala nañ leen ko ba tey ci biir autostrada yi ngeen fa fekk ay tableau yu leen di wax ni ngeen di def ak tamit voies yi nga xam ne ngeen di war di jaar pour decelerazione yi ak limitazione di velocità yi nga xam ni lañ leen jëm autostrada ñan ñoo mën a aw ci biir autostrada ak ñan ñoo fa mënta jaar comme moteur yi normal yi ñii tere sare dañ leen di tere ñu aw fa ci biir autostrada dañ leen fay aaye ñaat fay jaar ak lu ci mel ni vélo yi ñëpp dañ leen di tere pour ñaat fay jaar vélo yi dañ leen fay tere ak cyclomoteur yi mooy moto yu ndaw yi engins yeeg yu ni mel dañ leen tere ak agriculture yi nga xam ne maanaam mooy kii nii extraurbane principale ba tey comme autostrada lañ koy spécialisé mais moom 110 moom mooy limitation di velocità moom la ñuy wax ci biir strada principale bi dina am area di servizio comme ni ko autostrada di amee tableau dafa bulu autostrada dafa verte comme na ngeen koy gisee noonu ñu bàyyi ko xel ba tey am na corsie di accelerazione ba tey tamit dana amaale corsie di decelerazione ba tey da ngay gis ne tamit dana am ay cartel yoo xam ne ñoo lay indicaare ni ngay fi ngay jàdd ak fi nga war a génnee ba tey mën na nekk ci biir autostrada 110 mooy limitation bi comme ni leen ko waxee noonu ak corsie di accélération bi ngeen gis noonu yi nga xamal ne am na ay oto yoo xam ne dañ fay duggee yii nii yëpp mooy yi nga xam ne dañuy tere ñu nekk ci biir ñu nekk ci autostrada wala extraurbane principale léegi nag comme yi nga xam ne ci quiz yi mbokki dañuy faral di gis yii nii mu leen di andi jafe-jafe nga xam ni nag bu ñu indil quiz yii nañ leen koy andilee léegi yu vert yi ngeen di gis moo la ñuy wax spazi traffico ngeen koy bàyyi xel yu su verte nii mooy ci quiz da lay xamal ni mooy spazi traffico léegi nag corsia yi mais bu nekk dafa mat a xam ñu xam carreggiata ak bi nga xam ni spazi traffico daal boo leen ko gis day xaajale carreggiata yi moo ni ngeen koy gisee nii bi senza spazi traffico la kon lii lépp carreggiata la cat bi ba cat bi carreggiata la xam ne ngeen koy bàyyi xel bu la ko indilee ci quiz bi nii da ngeen di xam ni kat amul spazi traffico ñu ne la tamit ñaari lignes yi nii daf lay tere nga fay doubler yii yëpp dafa mat a bàyyi xel ci quiz bi image bi nii la koy andilee image yi ngeen andil nag mooy image quiz yi corsia di sorpasso mooy nekk terza mooy nekk seconde corsia bi moo nekkaan nii fii am nga droit nga fi doubler ba tey ci corsia bi lay xamal mu ne la due corsie di sorpasso corsia di marcia mooy yoonu normal bi seconde bi di corsia di sorpasso mu lay koy xamal ni bii ba tey ndax boo xoolee côté bi ngay dawee mooy ndeyjoor corsia di marcia foo ko mënti gis rek mooy côté ndeyjoor lay féetew ak noo mën di taxawee ci oto bi ndeyjoor mooy nekk corsia di marcia ba nga xam ne moom ngay dawee normal yeneen corsia yi yëpp sorpasso lay daal di doon maanaam ñaareel bi ak ñetteel bi yëpp corsia di sorpasso lay doon maanaam fi nga xam ni fa nga daal doubler te digg bi nag da daal xaajale oto bi ñu nekk da daal xaajale tali bi ñu nekk ci ñaari voie maanaam doppio senso la tali bii di daal di doon ndax lii nii moo koy xamal ba tey lii nag bokkul ba tey spazi traffico ndax du xaajale carreggiata bi corsia di sorpasso yaa ngi noonu ngeen gis tali bu nekk ak yoon bi nga xam ne dañ ko permettre lignes yi nii nag ñaari double yi kenn du fa mën a jégge dañuy aaye oto yi ñaat fay ñu koy jéggee leçon veicoli dinañ leen andil incha allah rabbi ci prossima guide bi ngeen di gis lan leen indil lan mooy i veicoli